dalati leen ak jàmm seen net H24 laataa ñu ñëw si ci sujet ñu daal di def introduction bu ndaw comme ni nga xam ne noonu lañ ko tàmm defee tey ci 15 novembre bi di bis boo xam ne bis bu am solo la ci li nga xam ne moo di yoon bi di yoonu Baye Fall li ko waral moo di wax nañ ni tey ci 15 novembre bi ci année 1950 la ki nga xam ne moo di premier xalifa Cheikh Ibra mi nga xam ne moo fondé yoonu Baye Fall premier xalifa boobee di Serigne Modou Moustapha Fall la génnoon àdduna daal di wuyu ji boroomam buñ sukkandikoo nag ci texte yi ñu daal di wax tuuti rek ci li nga xam ne bàyyil nañ ko fi comme li nga xam ne moo di ay archive daal di ñëw ci li nga xam ne moo di si suñu sujet nga xam ne dafa ñor li nga xam ne moo di réew mi ñëpp Serigne Modou Moustapha Fall nekk premier xalifu Cheikh Ibra ñuy wax ne nag maa ngi gën a àdduna ca 1893 daal di wuyu ji boroom ca 1950 kon moom mi nga xam ne moo di premier xalif général ki nga xam ne moo di Cheikh Ibra wax nañ ne jaar na ci loxoy ki nga xam ne moo di Cheikh Anta Mbacke ca gaawal mu daal di koy jàngal ca 1901 ca 1907 mu daal di dellu ca fa nga xam ne moo di ca jooy juróom boobu foofee ca Gumba Géewul waaye nag ca 1908 lañ daal di delluwaat fa nga xam ne moo di Jolof moom ki nga xam ne moo di frère bi di Serigne Fallou Fall Serigne Fallou Fall moomee mooy ka nga xam ne moo demoon ca guerre 14-18 ma nga xam ne amoon na ci fi nga xam ne moo di adduna bi yëpp muy guerre mondiale première guerre mondiale moom nag ginnaaw ba muy dem waxoon na taalibe yi bu fekkee ni dellu siwuma na ngeen rangé wala na ngeen topp ki nga xam ne moo di sëñ Modou Moustapha Fall bi nga xam ne kon moom mooy mujj a nekk première doomu Cheikh Ibra bi nga xam ne moo ko wuutu ci fi nga xam ne moo di ci yoonam bi nga xam ne moo di yoonu Baye Fall mi nga xam ne li ko tënk wala li nga xam ne moo di fondement yi moo di nangu ak jëfe li nga xam ne moo di ndigal moom nag mi nga xam ne moo di Serigne Moustapha Fall def na ay jéego yu am solo ci li nga xam ne moo di ci yoonu Murit ak ci yoonu Baye Fall waaye laata ñu ñëw ci loolu rek ñu wax ci li nga xam ne yàlla noonu lay boolee waaye li nga xam ne moo di sincérité bi nga xam ne am na ci diggante Cheikh Ibra ak ki nga xam ne moo di Serigne Touba ndaxte ci baatin bi wump nañu waaye ci li nga xam ne mën nañ ko gis rek ñu xool ni bu fekkee gis nañ ni ki nga xam ne moo di Cheikh Ibra mi ngi wuyu ji borom 1930 ñuy wax ne Serigne Touba moom mi ngi wuyu ji borom 1927 kon ñetti at rek moo dox seen diggante kii dafa génn àdduna ñetti at ñu tegaat si kii daal di génn àdduna ki nga xam ne moo di premier xalifu Cheikh Serigne Touba di Xaadimu Rasuul di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Moustapha ki nga xam ne moo di premier xalif général ki nga xam ne moo di Cheikh Ibra di Serigne Moustapha Fall gis nga kon ñaari tur day daal daje waaye it mu am loo xam ne lu am solo la lu ñu seetluwaat ndax bu fekkee ni wax nañ ne Serigne Moustapha Fall Serigne Modou Moustapha Fall mi ngi gën a àdduna 1893 ba 1950 bu ñu xaymaa ay atam maanaam li nga xam ne moom la dund day toll ci 57 ans maanaam juróom fukki at yu teg ak juróom ñaar waaye it ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Fall di premier xalifa Serigne Touba moom it bu fekkee ne xool nañ ci ay atam ndax ña ngay wax ne ca 1888 la gane àdduna ma nga génn àdduna 1945 daal di fi bàyyi ki nga xam ne moo di Serigne Fall bu ñu calculer at boobee it day mel ni moom daat nay dund moom it 57 ans kon mu mel ni kon ànd bi nga xam ne Serigne Touba da ko ànd ak Cheikh Ibra doon na loo xam ne ci baatin wump nañu waaye ci zaahir doon na loo xam ne wane ne ay preuve wane ne yàlla moo mën a boole loolu mu doon loo xam ne lu doy waar la lu jar li nga xam ne moo di ay jàngat la muy sincérité bi nga xam ne moo dox seen diggante ba am ay jeexital ci li nga xam ne moo di seeni doom ak seeni sët Serigne Modou Moustapha Fall ginnaaw boobee nag daal dinay sanc ay dëkk yu bëri di ci mel ni Daaru Salaam foofee ca Saalum moom nag di Serigne Modou Moustapha Fall joué na rôle bu am solo ci fi nga xam ne moo di ci jumaa ji di jumaa Touba waaye ci raay bi nga xam ne daal nañ koy xëcc foofee ci diggante Diourbel ak Touba waaye ci yoonu Murit ndaxte nekk woon koo xam ne rek dafa toog rek croiser les bras bañ a liggéey waaye dafa nekkoon koo xam ne daan gasi teen waaye daan am li nga xam ne moo di ay toolu gerte waaye ay toolu li nga xam ne moo di ay toolu dugub tax nag mu nekkoon koo xam ne demoon na sax ba am benn légion d'honneur boo xam ne demoon nañ ba daal ko koy tabb mu nekk grade boo xam ne dañ koy jox ci ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy def ay liggéey yu am solo ci li nga xam ne moo di ci wàllum bay ba léegi mi ngi existé foo fekkee France sax dañuy continuer di ko jox bokk na ci ñi ngi ko jox ñu gën a siiw ki nga xam ne moo di Louis Pasteur na kon koo xam ne ku am taxawaay la ci yoonu Murit ci wàllum bay ci wàllum liggéey wane na yoon bu am solo ndaxte mi ngi fi fekkante ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Mbacke mu topp ci ginnaawam def na nga xam ne Serigne si nga xam ne Cheikh Ibra noonu la defoon Serigne Touba waaye it ba nga xamee ne waroon nañ xëcc raay bi it boole woon na ci li nga xam ne moo di kartanam ak lépp loo xam ne mënoon ñu koy def ngir daal di xëcc raay bi diggante Diourbel ak fa nga xam ne moo di Touba ngir daal di liggéey li nga xam ne moo di jumaa ji nga xam ne moo taxaw tey foofee ca Touba di jumaa bi nga xam ne bokk nañ ci jumaa ji gën a rëy ci fi nga xam ne moo di ci Afrique moom nag
taxawaayam ak liggéeyam ci wàllum li nga xam ne moo di mbay tax na sax mu amoon li nga xam ne moo di diplôme mérite agricole mu doon genre grade boo xam ne dañ koy jox ñi nga xam ne dañoo am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne moo di mbay bi. kon lii liñ ci mën a jàngatee rek mooy day wane ni sëriñ si ñoom tooguñu woon dañ daan liggéey moo tax lu bëri ñu daal di koy am moo taxit liñ fi bàyyi ca jamono joojee doonoon na loo xam ne buñ ko xaymaa ci ay am-am loolee day dem ba day fekk sax li nga xam ne moo di seeni sët. kon sëriñ si tooguñu rek yaa fu sëriñ si ci bëri ñoom dañ daan dem fekk boo xam ne kenn sanc fa ñu daal di fay sanc nekk fa ak seeni taaliba am fa seeni tool moo tax ñu am lu ñu am. ñu bëri nag réeréew loolee tax ñuy wax ne sëriñ si seen alal fa lañ ko jëlee wala dañuy dundee taalibe yi ñi ci bëri dañoo doon ay sëriñ yoo xam ne dañ daan liggéey am ay tool ca jamono jooje ñu dem sax ba leen di doon ràññee ki ci mel ni Cheikh Anta ki ci mel ni ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci yeneen tarixa doon liggéey yoo xam ne ñoom tooguñu woon rek croiser les bras doon ay yaafus dañ daan liggéey te bañ ko daan def ay ndaw yu lañ woon ay jeunes lañ woon tollu seen diggu doole. kon lu ñu ci mën a jàngatee rek mooy ndaw day nangoo liggéey te xam ne alal du caaxaan moo koy maye da ngay nangoo ñàkk daal di jëriñoo ndax Cheikh Ibra lan la wax jëf jël yàlla du fay ay wax ba ay jëf kon dañuy boole jëf ay boole te yéene bu sell bu ko defee li nga xam ne bëgg nañ ko ci àdduna dañ ko am li nga xam ne bëgg nañ ko ci àllaaxira dañ ko am. loolu mooy introduction boo xam ne bëggoon nañ ko def laataa ñu ñëw si sujet ndax tey 15 novembre wax nañ ni mooy bis bi nga xam ne moom la wuyu ji woon boromam moom Serigne Modou Moustapha Fall ci atum 1950 Serigne Mouhamadou Moustapha Fall kon defoon fi liggéey boo xam ne bu am solo la bu jar a jàngale la ku ñëpp war a xam la. kon ñu ñëw ci suñu sujet tey mu nekk wàllum politique di diggante laataa may ñëw ci sujet bi nag maam lu ma bëggoon leeral rek man ànduma ak ñi nga xam ne dañuy naan man sama yoon nekk ci politique wala duma wax ci politique man ñooñu ànduma ak ñoom ndax kenn waxu la nga def politique mais nit ki boo nekkee ci réew dafay xew dalaa war a ñor wax ci politique tekkiwul ni da ngaa bëgg àdduna tekkiwul ni da ngaa bon tekkiwul ni da ngaa compliqué tekkiwul ni da ngaa bëri wax da ngaa war a intéressé wu li xew ci réew mi ndax boo nee dama def politique sama nekk ci politique sama nekk ci Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye Macky Sall non non boo ko waxee kon yow li xew ci réew mi seen waru cee nekk bu réew mi neexee waroo cee wax bu réew mu naqaree ba ñu ñi mëkk suuf amuñu ndox lu ñu lekk amuñu courant amoo dara waroo cee wax zone ba nga nekk bu dee amuñu ndox waroo ko kaas bu dee amuñu courant waroo ko kaas parce que loolu yëpp ay politique moo ko tënk li la wër yëpp politique la lépp loo fi gis rek ay programme politique moo ko fi teg bu fekkee da nga def politique par exemple nga doon liggéey ci benn entreprise ma jox la exemple boobee ngay liggéey ci benn entreprise mu lay fay normalement nga xëy rek entreprise bi yéex a fay nga ne lu tax ñu ne état bi ko teg ay taxes yu 10 wala impôt yi ma teg moo 10 moo tax jamono ji aw ma lu ma leen fayee bu boobaa yow di nga yow mi fay liggéey en tant que employé di nga yëkkati sa kaddu daal ne état bi te boo ko defee rek pour nga ci politique militantisme lañ wax bu la neexee nga ne par exemple man milité wu ma tel parti milité mooy par exemple Pastef nekk fi PDS wala APR wala benn parti nga ñëw nekk fa nekk ko seen membre di leen waxal loolu kenn forcé bu ko kenn mais nit ku muus ànd ak sa xel di xalaat waroo toog ci réew ne lii xew ci réew sama nekk ci ndaxte lii raam ci ñag bi la jëm te bu fekkee ne ngay sànne sama nekk kon yow réew mi lépp lu fi xew sa nekk bu fekkee par exemple bu gën a banal rek da ngay xëy di liggéey di jël tata wala ngay jël Dakar Dem Dikk wala ngay jël super wala ngay jël loo mënti xam lu mu mënti doon loolu yëpp ay politique moo fi teg Dakar Dem Dikk politique moo ko fi teg bu fekkoon état bi xëy na tey daal ne tata yi par exemple maytoon benn tata mu daw wala tata yi dañuy daw heure tel wàcc heure tel wala super dañ ko fay jëlee bu boobaa yow mi nga xam ne yaay Sénégal lambda par force da lay impacté bu la impacté di nga yëkkat sa kàddu wala di nga amati lu naqari wala lu la neex kon en tant que sénégalais lépp luy xew ci réew mi da laa war a ñor exemple bu ndaw rek parce que nation la ñu wax bu fekkee ne par exemple ñu ngi fàttali ko ba Sénégal jëlee coupe d'Afrique Sénégal ñëpp Serigne Seck ñenn ñi nga xam ne xoolal mosu ñoo seetaan football ñi nga xam ne dañ naan football dafa araam ñii daan ko wax dafa dañ ko sip ñii di ko kii ñëpp a yëngatu ñëpp parce que lan parce que deretu sénégalais bi moo yëngatu kon nit ku muus noonu ngay doxee li xew ci réew mi da laa war a ñor jamono ji nag li nga xam ne moo nekk à la une di diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko xawoon nañ def nii mais mel na ni jàmm ñëwaat na loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg ndax Bassirou Diomaye Faye mënul dem sans Sonko tamit mënul dem sans Diomaye jamono ji li nga xam ne bëgg na ko en tout cas fii ak 2029 pour ñu def ko foog ñoom Diomaye ngi def nii bu ñu séparé woo crise institutionnelle day am te bu amee liggéey bi nga xam ne bëggoon nañ ko def ñoom day daal di tardé te jamono ji Sénégal soxlawul tardé ndax métti boo xam ne lu ñu war a waxtaanee mooy ñu war a def ba génn situation yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy dund ndax nag Sénégal jamono ji lu ñu waroon waxtaanee lu ma koy wax chaque jour rek mooy état bi def na fi li mais pas ay Sonko Diomaye jaar nañ nii patati patata Abdourahmane Diouf génn na nii Mimi Touré déedéet loolu lañ ko war a teg ne jël suñu divergence teg ko ne liggéey te xam naa ni Sonko ku muus la Diomaye ku muus la
politique moo demee noonu ku ne dina leen jéem a diviser pour mieux régner comme ni nga xam ne tubaab daan nañ ko def mooy seen opposants yi mais ngeen muus rek xam jël intérêt Sénégal teg ko ci kaw te xam ne looloo tax ñu fal leen kon bu leen fàtte abonné activer cloche bi aimé vidéo ba jox seen xalaat commentaire